So, guy, yeah, before going first, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. Rio City, Dukuman, Kumbalamba, sama town. Yeah, di ko may sama gars yi bëgg Malachon TV yëpp. Talla Ndiaye from Waagu Ñaay bëgg dip. You know what I'm saying? Di ko may gars yi bëgg Ngaaka Blindé, fan si Ngaaka Blindé yi. Blindé yi benn taxi man moo ma romb quoi bind si taxi bi secret set. Tu vois dama kontaan quoi game bi mi ngi dund gars yi mi ngi dund. Mais sama gars yi tey li waral sama vidéo bi mooy maanaam tey jii mooy 1 million de vues yi musiba am quoi. You know what I'm saying? Dama dugg Instagram gis dip di ko célébrer yor Pepsi am teg kii waay sama rappeur bi rek. Test life bul ma yàqal kii bii ko la dip teg di célébrer léegi man li ma ci conclure mooy maanaam tey ji gars yi dañu wax naan dip xoolul Ngaaka dip xoolul Ngaaka dip lu muy def nii contrat publicitaire moo tax mu ko doon def agent film mais lii wane na ne dip dafa bàyyi xel Ngaaka c'est gars yi il faut ñuy franc benn moment quoi agent film dip dafa bàyyi xel Ngaaka lu muy mën a dem affaire bi game la competition la agent film gars yi ils jouent sur les chiffres léegi man kay ñi ma yërëm mooy rappeurs yi nga xam ne tey jii balaa ñoom 1 million de vues foog ñu def 4 ans wala 5 ans léegi affaire bi xam nga bu njëkkoon 1 million de vues sax ay 1 mois la 2 mois parce que bu njëkkoon ay 3 mois la 4 mois 5 mois ñëw 2 mois mu def 1 million de vues gars yi célébré mais Ngaaka dafa indi 1 mois xam ay 21 jours ay 29 jours jox la ma gars yi stade yi Ngaaka dafa ñëw def ko 21 jours xam nga 1 mois 1 million de vues léegi dib moom def na ko 2 jours léegi sama gars yi kon léegi daal maanaam 1 million de vues léegi mooy Ligue des champions bi quoi mooy crème bi quoi Ligue des champions bi léegi booy defati ay vidéo wala nga bëgg a bokk ci cour des grands bi sa vidéo foog nga def moom dama def 1 million de vues en moins de 2 mois wala en moins de 15 jours léegi loolu game bi moo ko imposé léegi 1 million de vues bi day dugg léegi ci maanaam ci arme yi quoi ci statistiques yi maanaam léegi pour nga bokk ci Ligue des champions bi nekk rappeur bu mag avéré artiste 1 million views yi da nga koy am par force en moins de 2 mois te di wàcc na ko ba 2 jours mu jaral ko nag mu kontaan jubilé kontaan parce que bàyyi na record bi donc boo ne dip xoolul Ngaaka waxoo dëgg dip day bàyyi xel Ngaaka parce que Ngaaka moo ko tere neloo moo yëngal siège buur bi King Baba bi léegi fi may ñëwee mooy maanaam tey ji man su doon may Ngaaka Blindé du ma def vidéo ci King Baba je vais pas faire une vidéo ci King Baba parce que su ma ko defee day mel ni dama ñëw pour suul musiba tu vois te King Baba comme ni ma ko waxoon Malboro la mooy jaay boppam tey ji musiba côté chiffre suul na King Baba mais côté buzz King Baba moo raw kooku moom il faut ñu jéem a oren nag waaw parce que boo jëlee tey son musiba naaru laay bi bon parce que xam nga tey jii dip li force mooy dafa am benn fan base dip dafa dem ba maanaam léegi amatul sax ay maanaam parce que fan mooy fanatique dafa am ay fanatique la am nga xam ne tey jii soo waxee dip dara su ma la coon waxee dara tey dip ñu saaga ko ba mu tooy yow dip rek nga bañ tu vois parce que boo waxee ne Ngaaka mooy bomb fu ne ni te Ngaaka mooy boobu ñoom xam ne Ngaaka mooy bomb Ngaaka moo waral tey jii dip gàddu sëb bi di célébrer na ko jël coupe nawetaan parce que 1 million de vues yu King Baba yi dafa doon déranger waa gars yi quoi man maa ngi jot message yi fu ne man dafa mel ni rek man maa gën a sonn ñëpp gars yi dañuy capturer di ma envoyer lien yi man a coo xoolal félicitation dip dund gis ci 1 million de vues en 2 jours day tax tey ji maanaam gars yi gën a job lamba ji ñoo xam ne tey ji il faut nga dem États-Unis entraîner am ay protéines dem INSEPS job loolu li mooy game bi lii mooy tax muy dox compétition parce que foo amul kujjee foo amul compétition du dem fekkee yow yaay titulaire chaque jour Messi il n'est jamais menacé moo tax lu ko neex lay def tu vois bien que les performants mais soo moon tey ko xam ne tey ji ne ki mooy menacé Messi day nekkaat nit parce que concurrence dafa baax donc King Baba lu mu yëngal nii moo tax dip ñëw indiwaat parce que quoi que l'on puisse dire dip lu mu daan def dip da daan dem tey ji lu mu naan clip am mujj à part ku mën a def clip boobu investi na si mu daan jël ay reverse mu jékki-jékki bàyyi reverse di dem si Young Fresh mu koy defal Batman bi son bu neex la mais clip bee ko rey Nightmare bi parole yi ñoo jiitu baaxul mais bi saa yi ñëwee enchaîne incorrect parce que Ngaaka dafa enchaîné pondeuse ñu naan enchaîné pondeuse mu indi incorrect indi final 3 clip yu dóob dip xam ne tey ji booy bi kat mi ngi dox sama gàtt léegi affaire bi du ma lâcheté bàyyi naa bàyyi clip caméra ngénte yi investir ci vidéo bi parce que Ngaaka mi ngi génne donc c'est une maanaam c'est une concurrence saine quoi parce que tamit moom mooy King du nangu gars yi di menacer affaire bi donc man dama ci kontaan quoi tu vois fan si dip bi ngeen bàyyi di may ko 1 million dip am na 1 million de vues loolu wax nañ ko Ngaaka Blindé dip am na 1 million de vues Ngaaka mooy seen concurrence ñun ay Bécaye Mbaye lañ dañuy analyser kese soo gàttee xel da nga naan dañoo far mais ñun faruñu fenn donc loolu noonu yéen dem leen si Instagram bi la ngeen dem si TikTok yi ngeen challenge célébrer comme dip mi ngi célébrer victoire moom jàppan ni wàccee na affaire bi quoi bien vrai que combat boobu man d'accordu ma ci parce que vidéo du xeex ak audio d'accord ma ci vidéo di xeex ak audio su ma ko waxee nag coow li bëri mais man damay constant loolu du combat bu loyal tu vois léegi man li ma ci aspect positif mooy maanaam tey ji yeneen artistes yi dañuy gën a job léegi kuy defati vidéo doo jël sa caméra ngénte wala nga jël sa benn portable filmé teg ne da ngay def affaire léegi da ngay def clip yu high class parce que game bi mu noonu lay progresser dip añ na baar bi fu ne nii côté image tu vois dip si boppam daa am sas parce que sañatul def léegi ay clip di wàcc léegi clip yu dóob rek lay def parce que mooy King day def clip bu King lay def Ngaaka tamit bu ñëwee tamit noonu man su ma may Ngaaka King Baba du ma ko clip su ma koy clip damay clip abi laay clip
je préfère que Ngaaka clipper Abi wala mu clipper ok AIS moo ko woon lyrical tey neex wala mu clipper I don't know ma Adiouza 3 clips yooyu yëpp parce que Ngaaka son yi lépp vidéoable quoi mais ak si kaso Malboro la jaay na boppam ba pare kii King Baba jaay na boppam ba pare ok AIS bi laay gis Abi mook Barack Adama son bu international mais boo ñëwee côté statistique Dip gagné na mais boo ñëwee côté buzz ba léegi gars yi la ñuy challenge di côté toog saa waay King Baba oyo King Baba donc côté buzz mooy loolu donc Dip gagné na fii mais fële gagné fa tu vois parce que son bi quoi que l'on puisse dire la vidéo répondre à ses attentes def nañ ci comme boo xamante parce que liggéey bi ñu def ci vidéo bi moo dal tey ji moom 1 million de vues yi gars yi def nañ ko tu vois à la guerre comme à la guerre def na ci 10 millions ah foofu tamit Dip waxul fenn moo def 10 millions nag dañuy wax dëgg rek Pape Sidi Fall moo def annonce bi après on a Dip naka mën ëpp na sax 10 millions gars yi ñu ngi di nga naan amul la nii mais man damay jàpp ne mën a ëpp lu ëpp 10 millions parce que costume yi booy yi mu jël ñoom dinañ jox ndékki dinañ jox kii réalisateur parce que 10 millions tamit bëriwul gars yi bu leen jël 10 millions teg ko foo xam ne mooy loolu quoi tu vois bu leen ko jël di ko teg fu kii nii bu leen roubé quoi clip bi dafa nice daf ne am na effets spéciaux am na lépp tu vois léegi ku bëgg a kii nii yow léegi waneel ni yow li mooy clip bu 10 millions mu jeex tu vois donc la guerre continue ngaa ko ñu lay xaar su doon maayo du ma clip King Baba feneen laay pëllee ngaa su doon maayo du ma clip King Baba du ma génnaat album 2022 laay génnaat album fu ne nii bëri bi su doon maayo dama koy bàyyi ak Dip parce que Dip moo la confirmé King bi mi ngi wane nii fu ne ni bëri na wane ne man maay King 2 millions de vues baax naa ko léegi Dip côté son lañ koy xaar parce que gars yi nañ son bi nii non cicatrice ko gën a tàng Youssou Ndour la ko gën a tàng cicatrice ko gën a tàng Youssou Ndour porte lampe ñu gën a tàng yooyu la gars yi di xaar ci yow gars yi nañ beatmaking bi war nga changer sphère parce que qualité musicale yu Samba Peuzzi yi ay Adama pare vidéo ñoo gën a baax am na ñu may wax naa man vidéo yi ñi defar bii ñoo defar bii waaw ñi defar fële ñoo defar bële waaye fii dañoo échoué nag parce que fii benn paa bu xalamal kër rit lañ jël ma that's not good ba pare percu yi dafa cru trop rajo gi dafa cru quoi ba jëlee King Baba percu yi gis nu mu demee pëpësa lu si suñu yoon foofu moo gën a am harmonie quoi fii amul harmonie sama gars yi doon leen ko sama kanam gu ñaaw gi génn faruñu fenn welcome to the saga Malathion TV sama gars yi bëgg game bi neex na gars yi ñu defar clip yu baax am na solo trop félicitation Dip dund gis faruñu fenn ngaa ko ñi lay xaar naa génnal TFM lu tax concert bi amul bëgg nañ am xam lu tax